voilà Bah Diakhaté dina dugg léegi am nañ information à chaud Bah Diakhaté dina dugg léegi am na vidéo Baye Mbaye MC Bah Diakhaté donc il paraît que Baye Mbaye MC est venu chercher la voiture qu'il avait marchandée ndax xam nga dafa négocier ak waa Pastef audio yi génnewul noonu MC Niass MC Boga BG MC Niass dóorkat bu mag la waaw sànq dafa ñëwoon di waxaale benn oto donc vidéo bi xam ma ñamal leen vidéo bi bu ci kenn ñu am lu ñu wax lu ndaw rek après mu dugal Bah Diakhaté xool leen vidéo boo dugaluma kii bi mais xool leen juste rek voilà donc lii leen ma yónnee nii léegi dina ko gën a développé dinañ ko gën a développé pour xam ne nga xam ne yow MC ñu ngi ci say tànk nga xam ko bu baax ñu ngi ci say tànk Bah Diakhaté na dugg léegi ñu gën a développé ci li ni mel donc gars yi foofu rek laa yem ci mbirum audio yi ma bëggoon nag di leen ñaan ni leen mbirum audio yi ñoom waa Pastef jamono yi ñun suñu objectif xam ngeen lan la ñun yéen activistes républicains ak ñun ñii suñu objectif xam ngeen lan la mooy test ADN nañu wax ci mbirum test ADN bi ndax moom Ousmane Sonko day def test ADN ou pas ndax nangu na ndax jox nañ ko possibilité mu raxas deram bu defee test ADN bu jubawul sax ak état bu Sénégal mun na indi ay mu def contre expertise indi ay nitam ñu taxaw ñu def contre expertise ci test ADN bi soit loolu wala procès mbirum audio yi génne leen 100 ak 1000 audio on s'en tape te gis ngeen ne audio yi ñu génnee premier audio bi dañoo ñëw fay wax ji ba ñu génnee audio yu Babacar Touré bi génne nañ keroog seen fameuse liste bi est-ce que liste bi def na effet est-ce que ñoom li ñu bëggoon am nañ ko déedéet audio yooyu deful effet liste ba deful effet gars yi kenn lijjantiwu leen la ñu bëggoon ci audio yi amuñu ko nag tsunami ba ñu bëggoon amuñu ko kon ñun suñu yoon nekkatul léegi ci ay audio ndax lu ñu yor a ëpp doole audio te bu soobee yàlla dans quelques jours di ngeen ci xam dara ma ñëw rek ci benn mbir balaa may jël Bah Diakhaté mooy la liste des 16 qu'est-ce qui s'est passé loolu ñu génnee Adji Sarr te maa leen ko wax ngeen bëgg ngeen takku ko téere Adji Sarr mosul bind liste jox ko Baye Mbaye MC ma waxaat ko Adji Sarr mosta bind liste jox ko Baye Mbaye MC lan moo xew ci biir waxtaan wi Adji Sarr mi ngi wax ak Baye Mbaye MC di ko expliquer ne ko gars yi ñëpp ko ragaloon a jege buntu ba mu fëgg gars yi fam ne ko toutes les portes te loolu moo amoon te dinaa am lu ma ci toftal mu di ko jox ay tur contacté na diw ak diw ñu ci bëri fermel ko la porte kenn nangu ko wuyu Adji Sarr man mii nee na ma tata dama daan woo nit mu dégg sama baat xàmme sama baat rek raccroché ma au nez ñëpp ko ragaloon a jege ñëpp ko ragaloon a jàppale ndax boo ko jàppale dañ naan ci complot bi nga bokk ñu jël nag bu ngeen xoolee audio yi te loolu moo sauvé Adji Sarr ndax yéen seen audio yi yéen waa Pastef comme vous êtes bête da ngeen jël audio yi par exemple la ma wax ak Baye Mbaye MC barki démb il y a 15 jours mu wax ak moom semaine dernière ñu boole mbir yi collé ko pour jël Adji Sarr jaxase ko askan wi jël Adji Sarr jaxase ko parce que ñooñu muy cité ñooñu ay kilifa lañ ci réew mi ñooñu mu cité dañoo am ay mbokk am njaboot am famille ñooñu nag laay waxal ak seen famille àddina bi yëpp ngeen dégg ma li Adji Sarr wax mooy dafa fëgg ay buntu yu bare kenn nangu kenn lijjantewu ko ñu bari kenn jàppalewu ko on lui a fermé toutes les portes ñu jël wax jooju jël ko di ko mixé ak yeneen i wax collé ko copier collé loolu lañ def te bu ngeen dégloo bu baax seeni audio di ngeen xam ne am na ay copier collé noonu la mbir mi demee audio yi l'objectif de Ousmane Sonko c'est quoi avec ces audios mooy fexe ba décrédibiliser Adji Sarr
fexe ba regagner la sympathie de l'opinion des Sénégalais, mu gagner la bataille de l'opinion, préparer les Sénégalais pour un deuxième mortel combat. Parce que Ousmane Sonko bugul dem procès ak ki ka rey la yemale. Ousmane Sonko day def lu xam na lu xale bi yor, xam na ne xale bi dafa am ay éléments yu dëgër yu mu toog. Ma bamtuwaat ko moo tax bu ñu kenn divertir, buñ ko nangooti. Ousmane Sonko dafa jël audio yi bëgg jël boole Adji Sarr ak askan wi, bëgg ko décrédibiliser, bëgg jël audio yi pour que tey mu gagner la bataille de l'opinion comme l'année dernière au mois de mars. mu mën a nag bu ko defee préparer nag am nag les germes d'un ci benn mortel combat bu bees. Est-ce que vous avez remarqué ñi ngi ne dañuy def concert casserole, nee nañu dañuy def benn manifestation ak la société civile ak Yewwi Askan Wi. Lan moo xew Sénégal ba ñu war a manifester? Dund bi dafa cher, président Macky Sall wàññi na dund bi alhamdulilah. Lu xew Sénégal dara xewul de, ñu ngi accroché wu sur un prétexte bidon, mooy le rapport de la Cour des comptes. Sénégalais da nga leen gis ñuy marche ndax rapport Cour des comptes. li ñu soxla ci rapport Cour des comptes moom mooy na mbir mi leer. Au moins ce régime a eu tey jii benn mérite mooy éclaté nañu mbir mi te certainement des sanctions vont être prises, mais jarul ay taal dëkk taal réew déedéet. Parce que Ousmane Sonko dafa bëgg a jël Yewwi Askan Wi ak ay xaritam yu nekk ci biir société civile, amul benn prétexte, il va s'accrocher sur le rapport de la Cour des comptes, créer une manifestation bidon pour que gars yi problème am, xale yi génn ci mbedd mi, bu ko defee nag mu créer benn mortel combat parce que bëggul procès. Loolu dong la, buñ ko nangu de. Et dañu am fulla ak fayda de. Audio yi bu mu nekkate suñu business. Ñun daal test ADN wala procès jeex na tàkk. ma ñëw ci beneen mbir sama gars yi, kon liste des 16 bi ngeen génnee loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. kon nag connerie bi nga xam ne moom la waa Pastef def, Sonko ak ay xalem lii ñu def, jël ay père de famille ay kilifa ak seen famille mais jëte leen en pâture. Adji Sarr elle n'y est pour rien parce que loolu ñu ko wax loo waxu ko, waaye malgré cela mi ngi excusé wu auprès de toutes ces personnes là ndax tooñ nañ leen. mu ngi excusé wu parce que connerie waa Pastef la Ousmane Sonko ak ñamu àndal, ndax moom waxul luñ ko wax loo, liñ ko bëgg a wax loo moom waxu ko. waaye malgré cela mi ngi jéggalu dignitaires yooyu ak seeni famille ci connerie bi nga xam ne moom la Sonko def ak tamit ñamu àndal. ma ñëw nag ci beneen mbir bu am solo sama gars yi. Mamour Diallo xam ngeen ne on l'a entendu, déglu nañ ko audition mu am lu am solo la mu ca wax. waaye man damaa faa Mamour Diallo mosuma ko jot téléphone, mosuma wax ak moom, xaw ma ko. dama faa Mamour Diallo ndax Ousmane Sonko maa ngi door a xam ne mais Ousmane Sonko yegguloo fii sax Mamour Diallo. c'est-à-dire Ousmane Sonko da ngay nekk di sóoru say joo xam ne yow duñu sa maas, duñu sa maas. xool lañ ñi muy attaqué rek. général Moussa Fall, Maître Dior Diagne, Antoine Diome, Mamour Diallo et cetera. ñoo xam ne yow bu àdduna neexoon yow ñooñu tawloo leen sax fii ci jaar-jaar, ci personnalité ak am classe ak la ñu représenté ak seen parcours ak seen jaar-jaar ak seen mentalité ak ñoom la ñu doon nekk kilifa fees seen place. te yow doo kilifa, amoo tokk kilifa ci yow. mag mu ñàkk fayda nga bëgg ay détails, bëgg ay teesante nga def sa te bu ne wéy nga si bote nga ñëw bëgg koo ji ay nit par lâcheté. woote mortal combat par lâcheté. ma ñëw Mamour Diallo ngi lay cravage gauche ak droite. Mamour Diallo ngi bëgg a rey Ousmane Sonko ndekete te boole woccu wax, boole woccu salaamaaleykum. yow kañ yaa ñëw jël say liveur ñuy saaga nit ñi, nga jël say journaliste ñu nekk ca télé bi, ñu nekk ca site internet yi, am nga say xarit journaliste ñu nekk rek ngàbb micro yi di wax. Mamour Diallo déggoo leen ko mu wax ba tey de mu ngi toog rukkam, waaye mu ngi koy talaata yu am solo. yëgu leen ko de ndekete Ousmane Sonko la muy jeex nii yëpp ay yéen ndekete am na lu tax, dama leen ko mën tuggulu wax rek.
Mamour Diallo ngi bëgg a escanter Ousmane Sonko te du leen nettali lu xew yow da nga ñëw tuumaal ko 86 milliards yi bëgg yàq àddunaam bëgg yàq carrière am Mamour Diallo toog ci rukkam di xeex ci pet nee na taqewul laalewul si bote yaa ko xam moom xamu fa waaye nag bu fekkee ne Adji Sarr nekk une fille en détresse mu war ko jàppale comme toute femme sénégalaise da koy ñëw jàppale ko waaye ma laaj leen ana Anna Diamanka robe rouge du ngeen ko laaj ci anamu Anna Diamanka waxoon naa leen ni leen ba mu delloo waatee loolu Sonko moo ko kompoloo ak moom dañoo delluwaat waaye daawuñu woon nekkatuñu woon daanaka ndax dara nekkatu fa woon daawuñu woon kii waaw daawuñu woon loolu nii lañ defoon mais pour tout le monde xam nga moom loolu lay dund moom hypocrisie lay dund voilà donc ñu ngi bokkoon benn kër waaye dara xewu fa woon ñu dem ba ci biir mu proposé que appartement ak yooyu xale bu jigéen bi Anna Diamanka robe rouge am fulla ak fayda bi yoon génn na elle est en train de vivre sa best life Anna Diamanka ma nga ca villa bu baax kër gu baax di dawal oto gu baax di dund xolal paradise li xale yi naan paradis sur terre lay dund Ousmane Sonko ndekete la muy jeex am na lu tax ay waay wax leen ma lu tax am na loo xam ne duma ko mun a wax Anna Diamanka ma nga ca olola